asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi bis ne dem ñu ngi doon waxtaan ci gént daanu ay crise ba ñu waxoon ci lenn li nga xam ne moo koy sabab ak ay xeetam ñu digoon leen nag tey ay takk-takk ci wàllu gént ñaare ku gént gis kuy daanu ay jël lan lay faral di tekki bu fekkoon ne boo amoon ku feebar nga koy listixaaral nga gént gis kuy daanu xamal ne dañ lay xamal ne tawati rab la am maanaa raba nekk ci moom boo doon listixaar ba tey lu mel ne sëy nga gént gis kuy daanu moom it xamal ne boroomi gaay la mën naa nekk koo xam ne day dikkale nga xam ne raba ko koy def wala yu mel noonu ku gént nekk fi biir mbooloo mi daanu ay jël benn dana tekki coow wala naqar wala rab rawatina nag bu fekkee dafa ànd ak am tëgg lu mel ne ay sabar ak yooyu nga gént gis nit ñi daanu jël loolu xamal ne yëfi rab la ku gént gis kuy daanu rab ci wetu garabu guy wala daqaar barab yooyu moom ñaare barabu rab la wala barab bi jinne bu dee guy xamal na yow ci sa jëmm bopp da ngay boroomi tuur te boo deful nànk dinañu la sonal maanaam nga may rabi cosaan bu dee daqaar nag xamal ne rab la moo xam ne maanaam jinne la rab sax jinne la waaye bu dee jinne joo xam ne dafa dëkk ci daqaar mooy ku dëgër bopp ñaare lay doon ndax rab moom ñaare ci garabu guy lay dëkk moo ci ëpp bokk moo ci ëpp ku sangoo gàllaaj maanaam moo xam saafara la moo xam luñ la jox nga takk la maanaam daal da nga doon faju ñu jox la saafara nga koy sangoo wala ñu jox la gàllaaj nga takk ko wala ñu jox la gàllaaj nga lu mel ne nga koy suuroo nga tëdd gént gis kuy daanu rab am ku koy mocc ba mu bàyyi loolu dañ lay xamal ne loolee nga jëfandikoo dana la faj tekk tawat jooy tàggoon bu fekkoon da ngay bëgg a dem ci yoon wala nga koy listixaar nga gént gis mbooloo muy daanu loolu boo demee da nga gis da nga am gàllankoor ci yoon yu baye ba nga yebbi kuy listixaar lu mel ne kër wala nga sax ngay soog a dëkk ci kër maanaam nga sañ ci barab gént gis ñu fay daanu rab xamal ne kër gu am ay rab la xamal na kër ga am na ay rab yu fa dëkk te ñaari boo fa toxowul wala boo wutoo fa gàllaaj lu mel ne ay tojtal da nga fa am ay jafe-jafe wala sa njaboot ndax bari na ci kër yoo xam ne da ngay dem rek sanc fekk booba am na lu fa ne ngay seetlu ne ba nga fa dëkkee ba tey doo tàggoog benn ay jafe-jafe wala ak dellu ginnaaw wala ak wéradi sa biir njaboot yu mel noonu day faral di am ba tey lu mel noonu it bu fekkoon ne da nga sanc place boo bëgg a liggéey ngay gént gis fa kuy daanu rab moom it xamal na barab ba benn am na gàllankoor wala ay xëccoo mas fa am wala ñu def fa ay def te boo fa deful ay tojtal tëb rek continuer di fa liggéey sam liggéey dana dellu ginnaaw wala boo nga bari fa ay yàqu-yàqu yu mel noonu nag bari na lu muy dikkee ci sa gént ñaare booy soo ko dugg ci dara yooyu nañ ci bàyyi sa xel bu baax bu dee jël yi nga xam ne nag ñaare tur yàlla da koy def loolu bokkul ak yeneen jël yi nga xam ne rab la wala tawat loolu la ñuy tudde xaal mooy maanaam di sikkar tur yàlla tëdd gént lu mel ne xaal dikkal la te loolu ñaare day mel ne lu mel ne bànneex wala yëg-yëg wala lu mel ne lu ñu lay roof ci sa ruux ba mu ëpp la doole nga tàggu sa sago loolu lañ tudde xaal loolu mën na lay dikke ci gént boo liggéey tur yàlla tëdd mën na lay dikke it jaaran nga liggéey tur yàlla ba egg ci yenn tolluwaay xam naa danañ ci dikkaat bu baax a baax incha allah gën la ko leeralal waaye loolu bokkul ak njël yi ma la fi wax sànq kon mbokk mi li ma la doon wax rek ci ay takk-takk ci wàllu gént daanu jël
yi ma la ci jot a jox nag yu am solo la te yoo xam ne yu mat a jàpp la ndax bari na lu muy daje kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkate li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.